production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj délégué général DER/FJ la Lionne du Bawol ñaar fukki at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol production ànd ko ak doomam Assane Ndiaye muy lu yàgg Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la journée bu rëy la nar a doon Tigre Junior moo ciy daje ak BMW mu am ay combats spéciaux yu neex Sélémène war ci bëre ak Pape Yekini Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2 combat préliminaire yi nii la tëdde Aïdara moo ci bëre ak Boy Diobass Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali Barke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi Sakou Ciment war ci daje ak Thiatou HLM waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen Sayara moo ci daje ak Eteje Samoura Thiatou Tëngéej war ci bëre ak Osobio Thiatou Ndakaaru war a daje ak Miguel Makhorero Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel ni muy boisson original waa Ndukuman groupe indi ko ci réew J'adore ETDR Cobra la boisson énergisante bi xaw ci jamono ak le groupe Futur Média waaye tamit ak la 2STV dugg bi yomb na lool tribune 2000 francs loge 5000 francs code bokk yi bés bango 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj le samedi 2 août 2025 arène nationale Tigre Junior BMW lu yàgg dëgg la diggante Bawol production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj délégué général DER/FJ Bawol ñoo aye Bawol Bawol yi ak waa arène bi bu leen ko kenn nettali Ndeysaan Jàmmaarloo TV open press Tigre moo war a bëre samedi ci arène nationale journée Bawol production ndeysaan ci Bawol production samedi arène nationale diggante le père bu frère Paul ndeysaan bokk ñëpp ci jàmmagat waaye li si jaaroo ngi fi Laurent jaaroo ngi fi ndeysaan soso ngi fi ndeysaan Jàmmaarloo TV ndeysaan attention Bawol production open press Tigre Junior mbokki Jàmmaarloo TV fii si Diamaguène la ndeysaan Laurent Ndiago ngi fi Liss Ndiago ngi fi attention Tigre Junior ndeysaan samedi lay wàcc arène nationale journée Bawol production digganteem ak BMW bu Bawol ndeysaan
ndeysaan attention Zoss Billy Boy a ngi noonu ndeysaan le grand champion doomu ndey Liss Ndiago et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025 20e édition drapeau docteur Madame Aïda Mbodj délégué général DER/FJ la Lionne du Bawol ñaar fukki at Madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production ànd ko ak doomam Assane Ndiaye muy lu yàgg Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la journée bu rëy la nar a doon Tigre Junior moo ciy daje
ak BMW mu am ay combats spéciaux yu neex Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2 combat préliminaire yi nii la tëdde Aïdara moo ci bëre ak Boy Diobass Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali Barke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi Sakou Simon war ci daje ak Thiatou HLM waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen Sayara moo ci daje ak Echeje Samoura Thiatou Tëngéej war ci bëre ak Osobio Thiatou Ndakaaru war a daje ak Miguel Makhorero Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel ni muy boisson originale waa Ndukuman groupe indi ko ci réew J'adore ETDR Cobra la boisson énergisante bi xaw ci jamono ak le groupe Futur Média waaye tamit ak la 2STV dugg bi yomb na lool tribune 2000 francs loge 5000 francs code bokk yi bés bango 20e édition drapeau Madame Aïda Mbodj le samedi 2 août 2025 arène nationale Tigre Junior BMW lu yàgg dëgg la diggante Bawol production ak ki nga xam mooy docteur Madame Aïda Mbodj délégué général DRFJ Bawol ñoo aye Bawol yi ak waa arène bi bu leen ko kenn nettali